bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana muhammadin imaamul anbiyaai wal mursalin wa radiyallahu an barzaqil maktumil anwar taajul aarifina wa imaamul awliyaai cheikh ahmed ibnu muhammad atijani sharif wa radiyallahu an qutbil aqtaabil kabir imaam almahdi alayhi salaam mawlaaya cheikh seydil haaji muhammad el cheikh assalaamu aleykum tabaarakallahu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci waxtu barke bi xam naa ñuy sant yàlla jamono ji nekk ci mboolem ngëneel yi nga xamante ni moom la ñuy defal dellu di yeesal suñu ziyaara ci sang bu tedd bi di Seydi Ahmed te di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom la yàlla def muy sangu mbindeef yépp di yeesal suñu ziyaara itam ci sang bu tedd bi di mawlaaye Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu dellu di yeesal suñu nekk taalibeek suñu teggin ak suñu tarbiya ci keppaaru suñu sang bu tedd bi di mawlaaye Seyd El Hadji Mouhamed El Cheikh xam naa ñuy dellu si rekk di fàttalante ci jàngaleem yi nga xamante ni jamono ji nekk dana permettre jullit bi mu mën di niitewu ci li nga xamante ni mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamante ni noonu la yàlla defee moom yonent bi tànn ko def ci moom mboole mu jikko yu rafet yi nga xamante ni yépp moom la jullit bi war a sàkku pour mën a defar digganteem ak boroomam waaye yàlla dellu itam révélé ko xam-xam bi nga xamante ni moom la véhiculer ci message universel ba mu indi pour ñoom ñépp mën ca jaar gindeeku mën a xam seen borom xam li nga xamante ni moo tax yàlla bind leen noonu la doxe mission moom yonent bi waaye ñi nga xamante ni itam ñooñu la bàyyi ci ginnaawam ñu donn ko ñu leen di tuddee ay borom xam-xam taxawaay boobu rekk mooy li nga xamante ni ci la ñuy liggéey su ko defee comme ni ko alquran waxee ni fàttali moom dana jëriñ ki nga xamante ni ku gëm la te gëmam dëggu moo tax jamono ji nekk rekk ñu ci jéem di fàttalante ndax itam xëy na dund doomu aadama bi mën na bañ a yaatu sax ba toll ci nenn ni waaye ni ko yàlla bindee moom moo tax it léeg-léeg saa muy fàtte léeg-léeg saa muy dem sax ba jël yoon boo xamante ni xëy na dana soxla am dars boo xamante ni moo koy rappeler li nga xam ni mooy ay priorité am waaye li nga xamante ni mooy faratam te loolu itam benn base rekk la am mooy li yàlla wax ni bindul nit ak jinne yi lu dul ngir ñu des ci di ko jaamu jaamu boobu nag mooy bi nga xamante ni moom la yàlla définir ci ni ñi nga xamante ni mooy ñi sàmm ak loolu mooy ñi fexe di bàyyi xel bés ba nga xamante ni daañu daje ak seen borom mu laaj leen ci li nga xamante ni moo taxoon mu bind leen lépp nga xam ni ñoom duñu rekk nekk ñoo xam ni dañuy préférer dund bi am ci àdduna ni topp ko ba faf sax bàyyi li nga xamante ni moo doon seen farata bi tax yàlla bind leen moo tax mu catégoriser leen moom yàlla ci ñaari groupe yooyu fa amma man taxa wa asara alxayaata dunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa
mooy ni seetlu na daal ñoo xamante ni ñoom xëy na dañu préférer rek dund àdduna bi nga xam ni ñoom daal seeni passion rek la ñuy topp te mooy loo xam ni lu la ci sa nafsu jëmale rek nga jëm ca fàtte ni nag dafa am lu tax yàlla bind la boo bàyyee nag yoon boobu nga xam ni mooy yoon bi tax yàlla bind la nga war ci tegu nga topp say passion bopp rek topp sa nafs mu ni boobaa boo ñëwee yow la nga xamante ni mooy jaxim nag mooy nekk sa refuge parce que da nga bàyyi sa farata yi taxoon yàlla bind la waaye mu ni ki nga xamante ni nag moom dellu na ragal yàlla te fexe topp li nga xamante ni mooy li tax yàlla bind ko moom ñooñu mooy ñi nga xam ni bu nu ñëwee nag ñoom àjjana mooy nekk seen refuge te loolu nag buñ ko indee kon da nga ciy mën a jàng li nga xamante ni mooy dellu si ci yàlla bind bi mu bind nit ki wutal ko jeexital bi ak li nga xamante ni moom la namm nit ki fexe ci taxaw du ko wàcc loolu yépp boo ko dajalee da ngay gis ni donc ay jikko la yoo xam ni jullit bi war na sàmmonteeg moom waaye ay jëf la yoo xamante ni yi itam war na ci taxaw ay jikko la yoo xamante ni jullit bi war na sàmmonte ak moom waaye ay jëf la yoo xamante ni yoo xam ni itam war na ko di jëf pour mën a taxaw ci yoon bi nga xamante ni moom la ko yàlla rëddal te muy yoonu siraatal mustaqim loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy gis rek jamono ji nekk sax sang bu tedd bi di ci jàngale di ci fàttali ba ci jàngale bu mujj bi rek nit ki war a xam ni yàlla mooy boromam moo ko bind kon li ñuy tuddee ni mooy sa imaan bi nga xamante ni mooy yenu sa jaamu yàlla lépp da ngay gis ni foofu rek lay tàmbale ci existence bi nga xamante ni xam nga ni sa borom existé na ko te mooy ki la bind muy dellu ci wàllu création nga xam ni moom yàlla mooy borom création bi mooy ki bind lépp moom yàlla mooy ki bind lépp loolu boo doon jël maanaam première dimension boo xamante ni rek daa ko natt ci wàllu iman da nga naan foofu nga koy delloo gëm gi nga xamante ni di nga ko gëm sa borom ni moo la bind gëm bi nga xam ni di nga gëm yàlla ni moo la bind inna rabbakumullahu allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayaamin moom yàlla moo la bind waaye gis nga moo bind univers bi moom yàlla moo bind lépp li nga xamante ni tey ji boo xëyee rek yow di nga ci teg sa bët nga mën ko seede ci wàllu zahir nii ba mën a xam ni lii kat mbindaafoon bu taxaw la loolu ci création borom bi lay dellu la nga xamante ni yépp moom la ci expliqué pour nga xam ni maanaam moom yàlla moom mooy borom mbindeef yi pour nga xam ni moom yàlla moom mooy borom mbindeef yi gis nga loolu boo doon wax da nga naan pilier la donc ci la ñuy tuddee iman di la foi moom yàlla mooy ki bind lépp mu ni inna rabbakumullahu allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arshi yuxshi layla nahaara yatlubuhu xasisan wa shamsa wal qamara wan nujuma musaxaratin bi amrihi ala lahul xalq wal amr tabarakallahu rabbul alamin nga mu ni moom yàlla bind na sax yi ngay mën a gis maanaam mu dellu sa jant baak mu dellu sa weer ba ngay gis wala biddéew yi ngay gis yëpp waaye gis nga du rek création bi mais mu ni même commandement bi nga xamante ni ñoom ci la ñuy doxee loolu yëpp gis nga ci loxo yàlla la nekk moo tax da nga naan création waaye da ngay indi aussi li nga xam ni mooy commandement bi maanaam tey jii wàllu bind ak wàllu dogal ñaar yooyu yëpp ci loxo yàlla la nekk te ñaar yooyu nag gis nga tey jii lépp loo xamante ni luy dox la rek ci ñaari fànn yooyu lay taxawee mooy li nga xam ni mbindaafoon la ak dogal yi nga xamante ni ci lay doxe maanaam li nga xamante ni tey jii moom mooy ci évolution bi muy circuler yàlla ni loolu dogal bi ci moom yàlla la nekk ci moom yàlla la dogal boobu nekk ci moom yàlla la dogal bi nekk loo xamante ni lii ñu ni lu ñu bind la te muy mbindeef loolu yàlla moo ko bind waaye lépp loo xamante ni tey jii lu ñuy dogal la yàlla moom mooy borom dogal bi waaw
yàlla moom mooy borom dogal bi. kon loolu ki nga xamante ni da ngay am imaan maanaam da nga am lu ngay gëm loolu faw nga gëm ko ci ki nga xamante ni moom mooy sa borom faw nga gëm loolu ci mooy sa borom waaw te loolu itam dafa lay jàngal li nga xamante ni tey jii noonu ngay méditer ci phénomène yooyu yëpp di leen contempler ba mën ci am xam-xam boo xamante ni dana la jàngal yàlla ba mën ci am xam-xam boo xamante ni dana la jàngal yàlla mi sa borom waaw loolu nga war ko gëm ki nga xamante ni moom la yàlla yónni te muy yonentam di message am waaw gëm ki nga xamante ni moom la yàlla yónni te jox ko li nga xamante ni moom la ko jox mu indi ko itam nga gëm ko muy message bi nga xamante ni moom la ko jox li nga xamante ni yëpp moom la wax itam ca biir message ba nga dégg ko moo xam dafay dellu si ci malaayika yi mu bind loolu yëpp da nga koy gëm la nga xamante ni mooy dellu sa ca maanaam la ñuy tuddee bis penc loolu itam dafa bokk ci critères yi nga xamante ni critère u iman bi la kon nga xam ni loolu lu yaatu la te li muy yaatu nekkul dara lu dul rek di la jàngal yàlla mi nga xamante ni nag mooy sa borom waaw yàlla mi nga xamante ni mooy sa borom wan na la ni la donc moom tëral na benn organisation boo xamante ni ci lay jaarale yow ci sa évolution bi nga xamante ni moom ngay dund te dund gi li ko waral mooy nga jaamu ko moom yàlla waaw te dund gi li ko waral mooy nga jaamu ko moom yàlla waaw nga xamante ni loolu la wax ala lahul xalqu wal amru waaw ala lahul xalqu wal amru waaw nga sang bi jàngale woon rek xaw na yàgg fële ci Rufisque ni nga xamante ni la ñuy tuddee ruux li ko régir di alamul amr ak li nga xamante ni tey jii mooy dellu si ci maanaam nit ki jëmmam ak nafsam li nga xamante ni moom moo ko régir mooy alamul xalq waaw gis nga foofu rek da nga fay jàng ni nga xamante ni tey jii noonu la yàlla téye maanaam dogal bi dellu si ci nit ki ndax su fekkente ni nit ki dafa door ci ruuxaani yu fa yàlla jaar ak moom bind ba mu ko bind fa mu jaar ak moom moo tax tey jii fa mu mën a egsi ba nekk nit ku taxaw ñu mën ko ràññee ni kii ku nekk la ni koo xamante ni kii jëmmu nit ku taxaw la ñu mën ko xàmme yàlla moo jaar ak moom foofu nga xamante ni bu fekkente ni nit ku door ca ruuxaani yu la moom na nga nekk ruuxaani yu ba fa yàlla jaar ak yow ba nga juddu ba mën a taxaw tey ñu xàmme la mais loolu doy na nit ki kéemaan boo xamante ni ku dul boromam yàlla mënul organiser lu ñu toll waaw ku dul boromam yàlla mënul organiser lu ñu toll waaw mooy fi yàlla jaar ak nit ki rek nga jàngat ko waaw ci ruuxaani yu ba processus ba nga xamante ni noonu la yàlla organiser ba mu judd waaw ñi nga xamante ni jaar na ci grossesse ñu ëmb ko ba mu judd mën a taxaw ni di dund di noy muy loo xamante ni tey jii bëri na sax ñu ciy def ay études di la jàngal waaye lépp luñ la ci mën a jàngal rek da ngay xam ni am na lu ca des loo xam ni secret yàlla la waxu la ko waaw loolu boo ko jàngatee rek buñ la waxee ala lahul xalqu diñ ko gëm waaw di nga xam ni kon yàlla moom mooy borom création bi parce que xam-xam bu kéemaane moo nekk ci ginnaaw boo xamante ni boo ko seetloo tuuti méditer ci rek di nga tudd màggaayam moom yàlla waaw boo ko seetloo tuuti méditer ci rek di nga tudd màggaayam moom yàlla waaw mooy fi nga xamante ni jaar na fa ak nit ki doore ko ci ruuxaani yu bu dee ko xam ni door na ci ruuxaani parce que am na ñoo xamante ni yàlla ci nuuraani yu la dooreek ñoom waaw yàlla am na ci ay nitam yoo xamante ni tàmbalewul ak ñoom ci ruuxaani yu ci nuuraani yu la dooreek ñoom waaw jaar fa nu jaar ba jox leen secret yi mu leen jox ba nu mën a taxaw tey di jàngale yàlla waaw loolu yëpp gis nga mën ci jàng yàlla ci façon boo xamante ni façon bu extraordinaire la pour xam ni moom yàlla mooy sa borom waaw pour xam ni yàlla moom mooy sa borom waaw waaye mu indil la dogal bi nga xamante ni itam moom lay dogal waaw parce que di nga dund rek mais am na ci loo xam ni delluwul ci libre arbitre bi ñenn ñi foog waaw am na loo xamante ni di nga dund mais delluwul ci libre arbitre bi nga xam ni moom la ñenn ñi foog waaw dogalu yàlla dafa am ci ni nga xamante ni noonu la nit ki di dundee gannaaw ba mu la créé ba nga xamante ni taxaw nga lépp li nga xamante ni dafay feeñ ci sa jëmm ak ci sa doxalin rek loolu dogalu yàlla daf ci nekk loolu commandement yàlla daf ci nekk waaw loolu commandement yàlla daf ci nekk waaw moo tax mu ni ala lahul xalqu wal amr waaw moo tax moom yàlla da nga tudd màggaayam mooy le seigneur de l'univers waaw parce que li nga xamante ni yëpp moo ci nekk muy wàllu création ci moom yàlla lay dellu si
waaye li nga xamante ni itam moo ci dellu muy wàllu commandement ak ay dogal loolu itam ci yàlla lay dellu si waaw loolu itam ci yàlla lay dellu si waaw su ko defee loolu nag gis nga moom lay jéem a jàngal nit ki waaw pour mu mën a fexe tabax li nga xamante ni moom mooy imaanam waaw mooy gëm bi nga xamante ni mooy ngay gëm yàlla mu yenu nag sa jaamu yàlla bi nga xam ni moom ngay jaamu yàlla yëpp waaw su ko defee loolu nag jullit bi daf koy topp waaw jullit bi daf koy topp parce que itam yàlla boo xoolee ni mu organisé ci diggante maanaam yonent ya mu yónni ak téere yi nga xamante ni moom la indi ak borom xam-xam yi nga xamante ni itam sédd na leen xam-xam indi leen da ngay xam ni moom yàlla ku fonk wàllu jaamu yàlla bi la waaw ku ko fonk la doon tele jariñu ko dara waaw ndax boo ko jaamoo moom jariñu ko dara moom yàlla boo ko ñàkkee jaamu it wàññiwu ko dara waaye terewul fonk na loolu moom yàlla parce que jël na ñi nga xamante ni mooy ñi ko gënal ñëpp indi leen ku ci mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko mu nekk missionnaire boo xamante ni boo jàngatee la mu dund ca biir mission am rek da nga naan lu nekk daj na ko ca pour fexe véhiculer message bi nga xamante ni moom la ko yàlla jox waaw lu nekk da nga naan daj na ko ci pour fexe véhiculer message bi nga xamante ni moom la ko yàlla jox waaw tey jii boo doon jàng cadre souffrance boo xamante ni nit dana ko dund pour joxe benn leçon da nga naan ñi yàlla yónni te muy ay yonentam ñoo gën a dund souffrance yi gën a metti pour mën a joxe leçon boo xamante ni rek kii gëm yàlla dana ci jàng waaw kii gëm yàlla dana ci jàng waaw boo ko seetloo ci yonent yëpp rek di nga ko gis parce que yàlla jaarale leen na leen ci ay épreuve yoo xamante ni épreuve boobu dafay servir de leçon waaw moo tax même kiy jàng alquran di nga dem ba yàgg yàlla nettali la waaw ni la ndax yaa ngi fàttaliku histoire nangam histoire boobu daf la war a servir de leçon waaw daf la war a servir de leçon boo xamante ni daf lay jàngal yàlla waaw nga xamante ni jël na missionnaire am boo xam ni moom yàlla moo ko tànnal boppam jox ko xam-xam boo xam ni xam-xamam la moom yàlla pour mu véhiculer ko waaw waaye loolu empêché wul moom yàlla kat mu jël jaamam teg ko ci épreuve boo xamante ni du nekk lu dul leçon boo xamante ni nit ki dana ko ci dellu jàng waaw foofu la jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mu doxal mission boo xamante ni képp ku jariñu mission boobu moo la jariñ waaw mu dox mission boo xamante ni képp ku jariñu mission boobu moo la jariñ waaw jox ko nubuwa bi nga xamante ni bu ko indee rek xam nga da nga naan li ñuy baaxee nit ki la rek pour mu mën a jariñu waaw li ñuy baaxee nit ki la waaw ki nga xamante ni moo la jàngal yàlla moo la jox ngëneel bi nga xamante ni moo la dimbali waaw noonu la daan doxale moom yonent bi waaw mu baaxee ña mu jàngal ñépp li nga xamante ni moom mooy teggin yi tax ñu mën a juboo ak seen borom waaw teggin yi mën a tax ñu mën a juboo ak seen borom waaw wax leen itim li nga xamante ni mooy ya ñu war a moytu waaw ci jikko yay yàq seen wàllu jaamu yàlla waaw wax leen itim ñu moytu bàkkaar yi nga xamante ni moo leen di sànq waaw lenn lu ci nekk mu jàngal leen ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw tegu ci maanaam ligne bi nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla bu yàlla di jaarale ci moom waaw kàddu yàlla bu yàlla di jaarale ci moom waaw moo tax itam koo xamante ni da ngay dellu si ci fànn boobu rek loolu di ko bàyyi xel lu am solo la waaw ndax di nga ko seetlu da nga dem ba yàgg nga seetlu xëy na ñoo xam ni ñi ngi naan ci diine xëy na la ñuy woote ak di si jàngale waaye da ngay dem ba mujj gi maanaam teggin bi njëkk bi diine waroon àndal dootoo ko ci gis waaw te su demee ba nekk foofu rek problème dafay am waaw bu demee ba toll foofu rek problème dafay am parce que diine itam dafa am ay teggin yu mooy yi ñu tuddee ay adab waaw teggin yoo xamante ni base bu ci am solo la ndax ay jikko la yoo xamante ni ay jikko yu rafet la yoo xam ni yàllaa ko taggal boppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw diine dafa am ay jikko yoo xamante ni diine l'islam dafa am ay jikko yoo xam ni yàlla moo ko taggal boppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon bu dee da ngay nekk jullit rek maanaam jikko yooyu dafa war a nekk jikko yoo xam ni da nga koy fexe di sàkku waaw di fexe di ko taxawe waaw di fexe di ko taxawee moo tax ki jéem a véhiculer même message boo xamante ni message diine la te fekk na maanaam àndul ak teggin ba mu war a àndal la mbokk yi di wax naan dafa mel na benn lampe rek bu dul leeral kon njëriñam du bëre dafa mel na rek benn lampe boo xamante ni du leeral comme njëriñam du bëre waaw
kon njëriñam du bëre moo tax nit mën na maîtriser xëy na benn message sax di sa wax waaye fekk na la muy jëriñ du bëre te looloo ko waral mooy comme la sang bi jàngale woon ca Fass rek yàggul mooy la sang bi jàngale woon ca Fass rek yàggul ba mu wax ci leeru alquran parce que leer googu moom mooy jëriñ te loolu itam maanaam ñi nettali yonent bi ñëpp dañuy gis ni moom la ñu xàmme woon ci moom moom la ñu xàmme woon ci moom loo xam ni dafay fés ci bépp acte boo xamante ni rek moom yonent bi jëfe na ko boo tax boo ko maîtriser itam la nga xamante ni lañ ci maîtriser maanaam dafa war di feeñ ci say acte di feeñ ci say jëf dafay feeñ ci lépp loo xamante ni rek lu nit ki di jëfe la te loolu nag mooy dellu dëggal maanaam comme li ñu wax ni iman bi nga xamante ni nit ki gëm na ko ba gëm ko yàlla parce que yonent bi loolu daan wax bu waxee ni man sama julli gi maanaam ak sama jëf yi ma jëf yëpp ci yàlla lay dellu maanaam yàlla moo ko moom kon mooy jëf bi ngay jëf ba nga koy jëfee di nga ci bàyyi xel yàlla mi sa borom ak mbooleem jikko yi nga xamante ni nag moom la war a làmbo loolu mooy jikko yi yàlla taggee yonent bi loolu mooy jikko yi nga xamante ni yàlla tagge na ko yonent bi te nekkul lu dul rek loo xam ni maanaam ñi nga xamante ni ñooy jaam yi ñoom ñoo ko war a sàkku ak di si jëriñu moo tax ñu wax ni daal bu demee ba ngay gis ñu ni message u diine la ñuy véhiculer te loolu la nga cay seetlu yépp mooy benn xulo boo xam ni nit ka jéemu ca défendre lu dul intérêt personnel kooku problème am na bu demee ba nga xamante ni maanaam nit ki dana jël message boo xam ne danaan message u diine la moom diine xëy na moo ko tax muy wax waaye boo xoolee façon ba ak forme ba ak fond ba yëpp doo ca seetlu lu dul loo xamante ni benn genre xuloo la wala dàggasante rek bu nit ki di jéem a delloo ci intérêt personnel am kooku problème am na waaw te loolu nag moom moo bari léegi li koy waral nag boo ko seetloo da nga naan mooy jikko yi nga xamante ni manqué na rek te waroon jiitu mooy jikko yi nga xamante ni manqué na te waroon jiitu parce que itam loolu lu jafe la xam nga li ñu waxoon sa aaya ba léegi yàggul fa amma man taxa wa asara alxayaata dunia mooy nit koo xamante ni daanaka moom dem na ba foowee maanaam ruuxam ngay wax dem na ba foowee nafsam mu maîtriser ay texte sauvé wu ko kooku éducation spirituelle moo ko mën a sauver éducation spirituelle moo ko mën a sauver parce que am na ci loo xamante ni il faut que ñu yar ci nit ki am na ci loo xam ni yar lay laaj éducation la te éducation nag du rek jël ay texte jàng ko xam nga éducation du rek jël ay texte jàng ko mokkal ay texte taxul nga incarner benn valeur boo xamante ni valeur bu la mën a jariñ la loolu nag mooy problème bi mooy ñu bëri ci ñi nga xamante ni xëy na da nga jàng mooy mi ngi ma maîtriser benn notion rek boo xamante ni dama ko maîtriser pour tiitaroo ko wala pour fu ma ko waxee ñu ni mooy borom xam-xam ba loolu amul njëriñ loolu nag mooy borom problème moo tax bu ne koo xamante ni tey jii yow da nga foowee maanaam li nga xamante ni moom mooy sa nafs ba mu yàqu ak sa ruuxu éducation spirituelle ba nga xamante ni moo waroon jiitu moom moo manqué éducation boobu moom moo manqué te loolu nag gis nga moo jur yeneen problème yi nga xamante ni yëpp dana am dem ba yi nga xamante ni rëyoon na ci bàkkaar nga xam ni nit daan na ko nëbb sax nit da koy jël léegi di ko défendre loo xamante ni lii moom lay woote ni mooy dëggam nit dana ko jël di ko défendre loo xamante ni moom mooy dëggam parce que mënuñu défendre message u diine ci cadre rëy mënuñu défendre message u diine ci mbalaan boo xamante ni mbalaanu kiñaan la loolu mënul nekk message u diine kenn mënu ko défendre ci cadre boo xam ni cadre tiitaru la loolu mënul nekk te loolu nag ngay gis mooy message u diine boo xam ni nit kaa ngi koy défendre te ci tiitaru la wala ci rëy la wala ci kiñaan la sax loolu problème bu mag la loolu problème bu mag la boo xamante ni léegi fees na fu bëri te lenn li nag lu daan sax nëbb la nag lenn li sax lu daan sax nëbb la mooy loo xamante ni borom kàddu la bu ñuy dégg nga wax loo xamante ni beneen wax ba nga waxaat topp sa seede na ni li nga waxoon yëpp dara du ci dëgg loolu di problème bu mag mooy borom kàddu nga mën a wax boo xamante ni boo waxee ba ca toppaat nit ñi mën a seede li nga wax maanaam du dëgg loolu lu doy waar la te yooyu nag
ci yonent bi cité woon sax wax ni ca maanaam bu ñuy wax bàkkaar yi gën a màgg ca bàkkaar yooyu la bokk waaw ba mu cité yi mu cité ala unabbiukum bi akbaril kabairi waaw wax ndax duma leen baaxe ci bàkkaar yi gën a màgg waaw saxaaba yi ni ko bala mu wax leen la dellu ca wàllu bokkaale waaw la dellu ca wàllu bokkaale waaw waaye dellu aussi nit ki di xoqatal waay juram ak yu ni mel waaw waaye wax leen ci la mu gën a insister mooy wax lu dul dëgg waaw ak seede lu dul dëgg waaw ci loolu la gën a insister moom yonent bi parce que itam boo ko jàngate da ngay gis ni li mu mën a yàq moo gën a bëri waaw da ngay gis ni li mu mën a yàq moo gën a bëri waaw imaginez rek nit koo xamante ni tey jii am nga 50 000 abonnés yu lay déglu nga xëy wax message boo xamante ni du dëgg waaw kooku mën nga ci sànq ay nit waaw mi ngi mel ne nit ko xëy rek ñoo xam ne am nga 100 000 abonnés yu lay déglu ci benn canal nga xëy wax fa seede fa loo xamante ni du dëgg te ni ci cadre diine nga ko teg waaw loolu gis nga ñi mu mën a sànq ni nu bëre waaw moo tax mu nekk lu dangereux waaw yenent bi wax ka waaw alaa wa xawlu zuur alaa wa sahaadatu zuur waaw mu Seydina Omar moo doon nettali mu ni dem na ba mujj sax ni saxaaba yi di wax ni aka neexoon yonent bi mujj noppi ci ni nga xamante ni noonu la doon répété loolu pour rek maanaam feeñal importance bi nga xamante ni loolu moom la kàddu googu am waaw pour feeñal importance bi nga xamante ni moom la kàddu googu am moo tax yooyu yëpp nag boo ko xoolee ba ci biir rek ay jikko la yoo xam ni jullit bi war nay sàmmonteeg moom waaw ay jikko la yoo xamante ni jullit bi war nay sàmmonteeg moom parce que ki nga xamante ni ragalul wax lu dul dëgg fu ko àdduna yëpp di déglu ragalul seede lu dul dëgg fu ko àdduna yëpp di déglu xam nga kooku mënoo boo nattee ragal yàllam la nga fay fekk du bëri waaw boo nattee ragal yàllam la nga fay fekk du bëri waaw te loolu gis nga base la boo xamante ni mënoo ko ñàkk waaw mënoo ko ñàkk yooyu yëpp ay piliers la ci iman bi nga xamante ni moom lañ doon wax waaw ni nga xamante ni noonu ngay gëme existence ba waaye ni nga xamante ni noonu ngay nangoo dogal yàlla ba waaw ni nga xamante ni noonu ngay muñee li nga xamante ni moom mooy dogal ba su fekkente ni xëy na jëmul ca la nga xam ni moo la neex nga yaakaar waaw loolu yëpp da nga xamante ni noonu ngay endurer yooyu yëpp ci cadre iman bi la bokk waaw waaye ragal bi ngay ragal yàlla nga xamante ni mooy tax nga mën a am retenu ci lenn li waaw ragal bi ngay ragal yàlla mooy tax nga mën a am retenu parce que la ngay wax te jëmul ci dëgg boo bàyyi woon xel ni kat lii bés dana ñëw yàlla taxawal la laaj la ko am na xëy na peut-être comportement boo ci am maanaam boo ko bàyyiwul xel boo ko gëmoon waaw boo gëmoon ni lii ngay seede te du dëgg wala li ngay wax te du dëgg bis dana ñëw yàlla taxawal la laaj la kon am na beneen façon booy doxale bu bokkul ak noonu waaw kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni dafa làmboo ak diine te laaj nit ki am benn éducation boo xamante ni moo ko ciy dimbali pour jamono ju nekk rek mu ci gën a mën di parfaire li nga xamante ni moom mooy wàllu jaamu yàlla waaw kon jamono ju nekk rek dañuy ñaan yàlla yàgg sàmmal ñu suñu imaan ñaan yàlla yàgg ñu gën a dëgëral ci pas-pasu rafetal li nga xamante ni moo ci aju yëpp ci barke yonent bi barke Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif ci barke suñu sang bu tedd bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu